maa Ibra ñaareel dama dégg Serigne Moussa Gaye Laye mu wax mu am lu am solo lu mu wax ca Tëngéej mu ne moom am kilifa moo ko gënal doon kilifa am kilifa moo ko gënal doon kilifa wax ju am solo la xale yi ak lu ngeen bëgg doon ëllëg am leen kilifa am na koo xam ne moom jàpp ne ni su xasee ba am fu mu toll ci àddunaam rek waratul am kilifa am na xale boo xam ne comme que commencé na joxe dépense kër ga rek pour moom waratul am kilifa am na soxna soo xam ne comme que borom këram da ko ragal dootu ko def kilifa am na yaay yoo xam ne ñoo daan yar seen doom ngir mu am kilifa su seen doom defee dara xam nga luñ koy wax ba sa papa ñëw mais léegi boo moytul ñooy tax xale yi ñeme seen papa suñu toogee seen i doom di wax seen défaut wu papa seen xale yi duñu respecté seen papa li ma bëgg wax mooy ak lu ngeen mën a am ak lu ngeen mën a doon am leen kilifa waaye jàpp naa ne mbooloo mi am na ñoo xam ne du ñëpp nag sañu ma wax ñëpp am na ñoo xam ne nee nañu may seen kilifa ci mbooloo ñu ne ma wax ñëpp am na ñoo xam ni wala fi yilifu ma fi kenn déedéet waaye xam nga lu ma bëgg yéen ñi nga xam ne maay seen kilifa dama bëgg ngeen ñëw ma invité leen ma teel leen a wax man ñan ñooy samay kilifa pour ngeen am fulla def ñooñu kilifa itam damay dégg comme que maay seen kilifa Babacar ñëw leen ma wax leen ñan ñooy sama kilifa man day Mansour nañu ma topp juróomi kilifa laa am te ñi ma def kilifa bëgg ngeen def ko kilifa soo leen defee kilifa na ngeen topp ki nga def kilifa da nga koy topp wuy sa ay ndigalam bàyyi ay tere mbokk yi juróomi kilifa ki ci njëkk de yi su ma ko xasee def kilifa moo may joxoñ ñeent ñi ci des ki njëkk mënuma ko def su ma ko deful kilifa mënuma def keneen kilifa yéen a may topp xam nga kan moo jiitu ci sama kilifa yooyu mooy allahu subhanahu wa taala man yàlla mooy sama kilifa yàlla nag su nekkee sa kilifa bàyyi lay nee na danga koy kennal doo ko bokkaale su fekkee yàlla mooy sa kilifa lu mu la digal danga koy def yàlla ay sama kilifa lu mu la digal doo def lu mu la tere doo bàyyi seytaane doon sa kilifa su dee yàlla ay sa kilifa lu mu la digal danga koy def lu mu la tere danga koy bàyyi doo ca yam nga fexe ba xale yi yàlla doon seen kilifa benn mbokk yàlla bi ma ko defee kilifa yàlla moo wëlbati ko joxoñ ma sama deuxième kilifa muy sallallahu alayhi wa sallam yàlla ne ginnaaw ba ma defee kilifa man yàlla duma nit wax rek laa mën waaye dinaa jël nit ni yow koo xam ne di nga ko mën a roy ma def loo nga ma fexe ba mu doon si kilifa ngay roy ci moom mooy Seydina Limaamul Mahdi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi laay nag soo ko defee kilifa da nga koy gëm sa kilifa da nga koy gëm nga dëggal ko nga topp lim la digal nga bàyyi lim la tere te nga jëfe sunnaam mbokk yi xale yi da ngeen bëgg bàyyi laay alayhi salaatu wa salaam lim ñu digal nañ ko jëfe
sama maam Maodo nee na wa laysa nafun ala xubbin bila amalin wa taabia sunnatal muxtaari taxtanimi. sama maam Maodo nee na amul njëriñ nga naan damaa bëgg sang bi te doo ko roy mu ne cofeel googu amul njëriñ. kon ñaari kilifa boobu di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañ ko topp. xale yi suñu niveau de vie li ñuy dund nañ ko méngaleeg li ñu gëm. li ñuy dund 24 heures sur 24 nañ ko méngaleeg ki ñu gëm. ngeen baal ma bu kenn way bàyyi lay yow li ñu gëm mais méngaleel sa dund ak ki nga gëm ak li nga gëm. wax naa leen ba tàyyi le comportement d'une personne doit être le reflet de sa religion d'appartenance. nit ki sa comportement dafa war a wane fi nga bokk. ngeen baal ma da ngay ubbi sa Facebook def Alaaji Mansour Laye di wane ni Laayeen mais soo bindee ñu ne kii est-ce que Laayeen la soo dugalee vidéo ñu ne kii est-ce que Laayeen la du ndam. man fii bëgg yàgg ci ñaareelu kilifa gi nee naa mooy sang bi sallallahu alayhi wa sallam mu des ñaata ñett.